jaaju moom Cheikh Yérim xam naa bu fekkee vidéo bi disponible na benn dañu koy jox. yomb xam nga lépp lu ñu yaakaar ni lii mënta nekk Ousmane Sonko ñëw dige ko ba pare nit ñi gëm ko donc ascension Pastef yëpp ñaari affaire moo koy expliquer dige loo mënul ak yombal lu jafe loolu kese. léegi nag comme Sénégalais yi benn moment déggatuñu woon gisatuñu woon parce que xam nga ku ñëw ne la en 2 mois man damay defar réew xam nga loolu il faut être fou pour gëm ni lii mën naa nekk comprendre donc bref en tout cas ce qui est important mooy maa ngi koy wax yàggul gis nga arrivé au pouvoir de Pastef c'est un moment important ci démocratie Sénégal. Pourquoi? Parce que clarification la maanaam li leen demoon yëpp daf koy leeral te je pense que Sénégalais bu ñu jógee ci lii ëllëg débat politique bi dina gën a sain maanaam dinañ xam ni yëf yi yombewul ni ñu koy waxee benn dinañ xam ni li diggee jafe li diggee yombee la jëf jafe dinañ xam ni li opposition yombee la yore nguur jafe te loolu aussi ci formation sénégalais ak citoyenneté loolu da cee baax. grand maa ngi jégalu de mais c'était important dans le prolongement de li Babacar wax. moom benn ñu ngi koy jaajëfal Kébé voilà mu ngi noonu moom Cheikh Yérim la mu daal di wax jagleel ko Pastef. waaw xam nga lii lépp ñun Bassirou Diomaye moo ñu toll parce que kii nga xam ne alaaj bi ko wóoree ni élection yi ñu demoon bu soobee yàlla su man Sonko bokkee da koy gagné ku mu yebal da nga koy gagné ci la taxawoon artu gaa yi nii bis bu gaa yi dikkee ba rapport yi nga xam ak yi nga xamul génn neen xam ne lépp dëgg la moo ko doon wax mais président Diomaye dikk alaaji barki dee mu Ousmane Sonko taxaw ne reddition des comptes amatuma ci yaakaar ñii tey bu ñu amaatee fit taxaw ci plateau télévisé sëñ bi di wax lii naan di attaqué Pastef parce que ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñu wax kenn wuteeg Diomaye di wax Sonko naan ñëw ci seen ñëw ci nguur gi dafa baax ci démocratie ndax dafa am lu muy leeral déggal li mu wax nee na Pastef dañu gëm loo woon Sénégal yi ni mën nañoo defar réew mi ci ñaari weer waa TFM saa bu bëggee manipuler kii la ñuy jëli waaw saa bu pënd bi wuree ñu bëgg a tuur la dem ci xelu Sénégal yi ñu jëli ngóor si comme que léegi nee nañ amatuñ Badara Gadiaga dañu mooy ci maanaam Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne Alaaji da nga koy xool sax ndeysaan di ko yërëm xam nga tey genre Cheikh Yérim Seck yi dañu nekk ay nit yoo xam ni man moo ma jambal jaay ma jambal tey maa ngi koy gis mu naan régime bi moytu leen ay Tall Sall ndax révélation yi mu yor benn rek mën naa yàq Pastef ban ko kon yow ñu yaakaaroon ni loolu ci yow la nekk fii la gars yi toog daan ma jambal à des armes destructives li mu xam bu ko waxee tey moom ma jambal nee na xamul dara mais ay Tall Sall moo xam loo xam ne bu ko waxee mën naa daaneel nguuru Pastef non c'est extraordinaire léegi ba tey ñii nii alaaji ñooy wax ay fen yoo tooy xépp di gëm seen i fen mais li mu ci gën a métti am ñoo xam dañ leen di gëm li seen ay fen genre Cheikh Yérim Seck yi alaaj moom bu fekkente ni des na benn Sénégalais ci réew mi buy gëm seen i wax wala di ko déglu di ko jox yenn importance yi naan ci doonaan damay xam ni kooku yaa problème parce que Cheikh Yérim Seck démb ak bërki démb li mu fi wax mën nañ koo vaar ci lu jeex alaaj yi ci nguur génn yi moo tax li ma wax sànq rek walaay lépp Bassirou Diomaye Faye la kese parce que kii bi gars yi soogee falu dafa dawoon de bari na émission yi njëkk a def alaaji appel vidéo la ko def moo ko may mën a ndur fay ndax ragaloon a ñëw si dugg si ci réew mi mais ñu gis situation bi ni mu demee mi am fit dikk ñibbi si toog ci réew mi yemuñu dikk toog ci réew mi mais di génn di tympaniser les gens ak ay discours yoo xamante ni si ni alaaji ay wax yoo xamante ni si ni ay manipulation kese képp la ñi nga xam ne dañu waroon di raser les murs waxuma la sax raser les murs mais waruñu war a am sax fitu ba ñu génnee réew mi di tegaat seen tànk ci réew mi alaaji tey ñoom ñooy ñëw di jéem a attaquer nit ñi beneen bi ci des mooy wax na ci mbirum góor jigéen ñi mu ni ànd naag Ousmane alaaji Ousmane Sonko li mu wax ci affaire yooyu dana bari ñu arrangé de parce que am na yoo xam ne bu génnee ñu yàqu
le fait que Ousmane Sonko mu ni waruñu di tasaare dossier bi di jàmbur man nag foofu rek laa gis foo xamante ni si nii maanaam patriote ànd ñu yëg Ousmane Sonko ko naay ànd yëg Ousmane Sonko guléet Ousmane Sonko wax dara loo xam ni patriote dañuy dégg naan ko dañuy génn naan ko bii moom ñoo la ko ñaan da ngaa baax rek mais lii moom ñi jëruñoo suturaal ñee génn naan ko Ousmane Sonko li nga wax mooy dëgg ndax kenn ak gars yi seetlu lañ loolu yéen nee na Mame Matar mooy kan bay publier non foofu sax maanaam dëgg la mais arrangement la nekkaale ci ñenn ñi xanaa moom Ousmane Sonko li mu wax dafa nekk benn ouf de soulagement ci ñenn ñi mais loolu du leen ci génnee parce que gars yi arrestation fi mu ne nii gars yi franchir nañ seen 30 maanaam. 30 jàpp nañ ba 30 xam nga 30 ñeem sax de arrestation instant bii nii. nga xamante ni si ni alaaji li fi moom te Sénégal ñun dañ doon dem rek mais ñun xàmmewuñu woon kan ak kan mooy kan mais foofu noonu da ngay gis ni ñu bare bu ñu ci wax duñ ci nekk à l'aise gis naa oustaz boobu mooy ibaadu bi. safar laa mën a ibaadu bi Omar Sall mu ni moom itam mu d'accord ci lu Ousmane Sonko wax ni gars yi bu leen publier liste yi nit amul droit publier liste yi ak yeneen mais bon bref li olof naan des fois am na mbir fu muy toll foo xam ni nga noppi sax dafay gën ngay wax mais genre Cheikh Yérim Seck yi alaaj tey man waxuma la sax Yérim Seck mais TFM googu noonu du baal ma ci kàddu gi alaaji ci réew mi am na ci ñoo xam ne fépp fu ñuy waxtaanee affaire de mœurs ñoo war a taw fu ñuy waxtaanee affaire de mœurs la mœurs ñoom dañoo war a xam nga Sénégal nag moo nekk réew boo xam ni maanaam réew sutura la ñi baax ñi ko nekk baax di sutaal ñi sutaal ba léegi ñenn ñi kay ñi nga xamante ni si ni ñoom alaaji fu mu jëkkoon nit jëm ko yàq ñooñu ñooy wër di wuñuwaate ay sutura te kun ci génneel benn sëñ bi dootoo tekki dara ci réew mi moo tax ci question boobu noonu bi ñu ci dugg see nga gis ko muy wet-wetal ak di wiiri wiiri man xool naa ko dèjà man boo ko xoolee ak mbaxana mi yàlla xam na ni da ngay xam ni maanaam ñii nii alaaji xamuñu koy xott moo fi nekk nii rek mais lu bare bari dem na si ñoom alaaji lenn ni mënoo ko nekkee ci réew pendant des années ba pare dem bu toll yenn âge yi di ko ne tranquille yàlla muy ko kenn alaaji yàlla ko maanu te xanaa mooy yàlla du bàyyi ba yowal xiyaam maanaam boo fi nekkee ñenn ñi alaaji li muy commencé fii la ko commencé parce que lii nii alaaji ñun tous les Sénégalais ñëpp xam ni d'accord ne dañoo sàcc suñu xaalis sàcc suñu àll te ñu ko sàcc ñu ngi nii alaaji ñooñu ëpp ñëpp affaire ëpp ñëpp liberté gën a continuer tey gën a am dangaar ci réew mi ñu ciy xool mënuñu ci dara alaaji loolu nga yaakaar ni yàlla daf koy seetaanee noonu du ko seetaanee noonu moo tax tey boo xoolee ñoom ñëpp commencé wat nañu alaaji muy ëhlu système bi comme ni ko Ousmane Sonko doon waxee parce que Diomaye moo leen ko may yokk na leen fit ba pare joxal leen sax mën naan opportunité ñu commencé di regrouper wu waat di defarwaat pour ñëw di attaquer si gars yi jamono ji nii booy xool gis nga le fait que ñuy bañ a tudd Diomaye parce que xam nañ ni Diomaye kaawam du dara dañ koy réglé lañ presque réglé lañ ko très rapidement ñoom seen cas bi yëpp Ousmane Sonko la moo tax gis nga gars yi daan ñaanal Ousmane Sonko di ko jàppal weer di alaaji duñ ko gën a continuer tey la gën a baax loolu leer laa lay wax yàlla xam na ko luñ ko gën a continuer tey lay gën a baax man Ousmane Sonko man des fois damay toog ba mu yàgg wala sax ak njabootam des fois duñ toog ba mu yàgg alaaji ñuy xalaat ci seen baay yi parce que nga am sa baay boo xam ne wóor na leen ni am na ñoo xam ne bu ñu suñoon tey du fi fanaan wala bu ni la woon tey maari day taali nangam ak nangam ñu tëju seen néeg dóori poñ am ñoo xam ne yamul ci loolu sax maanaam fépp fu ko mën a nu mu tuddatee sëñ bi ñi ngi xool di wër-wëral kon tey Ousmane Sonko c'est quelqu'un boo xamante ne si ni man dama jàpp ni bokk na ci Sénégal yi gën a sonn gars yi bu jàpp ni gars yi ñuy wax ci télé plateau télé yi rek la ñam Ousmane Sonko moo gën a xam sax yamuñ ci wax rek mais gars yi alaaji fii am na ñoo xam ne li ñuy dépensé ci ay koppar pour rek jëlee fi Ousmane Sonko kenn xamul ni mu toll kenn mais Macky Sall Omar Sow moo ko waxoon ni Macky Sall fu mu nekk mi ngi dugal xaalis bu bari fii
te Macky nag loolu bu ñu ko waxee ñu war ko mën a gëm parce que Macky bi muy dem kenn xamul ñaata lu yóbbaale bari ki dem boo njaay rek. moom la Macky mu ndaw ne woon yëg naa li muy def ci suuf de. yëg naa li muy def ci suuf. daa mel ne léegi da koo bàyyi de ndax dégg moom tudd ko fenn. daa mel ni mu daan def ci suuf est-ce que mi ngi koy defati. Macky mu ndaw kenn ëpp koy caaxaan. léegi tuddatu ko fenn kon Cheikh Yérim Seck alaaji man wax dëgg yàlla. c'est quelqu'un boo xam ni man mokk ma jàmbal yaañ ak ndaw soosoog ñeneen ñoom laa yemale seeni wax comme rëdd ci ndox la bu xasee jàll sëñ bi. non non ñooñu man gisatuma benn importance bu ñu am ci dëkk bi parce que koo xam ni da ngaa fen ba yow say fen non c'est la réalité moom ci boppam bu toogee fi muy toog xam na ni moom day fen. xam na ni ñi koy seetaan moom ñoom xam na ni kii day fen mais dafay dafay toll foo xamante ni si ni dootoo ko mën a bàyyi. am na ñoo xam ni tey alaayi wallaay dañoo toll ci fen foo xam ne mënatuñ ko bàyyi la daloon Musaylimatul matul Kazzab moo dal ñenn ñi fii bu jàpp ne loolu ca Musaylimatul Kazzab kese la yem na alaaj non alaaj ñenn ñi ni ñuy fene si bi dafa yenn yi dafa jàpp ne feebar la mais di toog di fen matin midi soir ci magum jëmm ami njaboot yow sa njaboot gi lay seetaan xam na ni yow da ngay fen bus bu nekk ñu vaar la te terewul saa boo dikkaatee di gën a continuer di fen sëñ bi mais kooku lan la kooku kay damay ragal sax am na ñu raw Musaylimatul Kazzab xëy na kooku yonent salaam dañu koo xamuloon rek ni ñu kii bind nañ turam ca xamalan ba bu dikkoon ni lii caméra la te caméra la de mais bu dee ni caméra la rek caméra bi soppi bu dee doon leneen xëy na ñoom foofu lañ àggagul mais yàlla xam na ni gars yi li ñuy xëy di meew ak di manipuler alaaji ñu yëngal aras bari na moo tax ñooñu pour man amuñu benn importance wala benn crédit boo xam ne war nañ leen ko mën a accorder alaaji bay bàyyi xel seen ay wax. merci beaucoup Kébé Bara naka nga jàngatee kàddu yi Cheikh Yérim yi ñeel la mu daal di xamle que ne Pastef ñaari problème la am muy dañ doon diggee loo xamante ni xamuñu ko biñ dikkee ba ci pouvoir bi nag la ñuy doog di xam ne li leen dikkee mënul nekk. non Yérim moom xam nga Yérim dañoo taxoon fii. mu comme ni ko honorable député doon waxee Cheikh Bara bu amee costume bu bees rek ñëw fen yu bees seetlu naa nag démb dafa mel ni costume rek la ci changé mais moo ñëwoon taxaw ne ñu Pastef kenn du bokk xam nga gars yi dañu ko defoon borom xam-xam yu mag yooyu ñu dem ba mu yàgg Pastef am candidat mu ne mënul am 30% xaw ma am na pourcentage bu ñu joxe woon élection bi premier tour kenn mënu gagné nangam na xam nga Yérim mooy nit koo xamante ni man bizarrement li ma jaaxal mooy nit koo xam ne mosul wax dëgg. te heure bu waxee maanaam am ñu ko bëgg a gëm daal dafa am ñoo xam ne nii dafa mel ne gëm Cheikh Yérim dafa leen neex mais genre yooyu mooy lay wax ne malheureusement dañu bokk ci cadavre yi nga xamante ni nii bon Macky ci ay erreur Macky mu ndaw ci lañ ñëwaatee ba mën a duggaat Sénégal toogaat di wax wala nangam parce que ñooñu Sénégal fàtte woon na leen daal Sénégal fàtte woon na leen heure bi waruñu woon a wax ay waxu Yérim wala nangam parce que ku nekk ci ñoom li nga fi wax wala li nga fi def ci dil yi nga dugg mi ngi fi am loo xamante ne nii jërul gëstu yu yaatu wala def ay enquêtes yu metti wala nangam c'est des preuves palpables loxo ci poos ñoom ñëpp nga leen di jàpp moom bizarrement mbir yi nii la mujjee demee moo tax saa su nekk bu manipulation jotee. gars yi dañuy dem jëli leen ñëw jox leen ay éléments de langage ñu ñëw sos. manipuler nangam mais xam nga ni yow ku ne la ay 2 mois pour nga defar Sénégal 2 mois est-ce que mën na ci tabax néeg mu egg waxuma la sax kër tey jii yow boo nekkoon sax milliardaire nga xam ne lépp daje na maanaam li ñu naan clé à main. nga jël sax benn architecte jël ingénieur jël mu ne la tey jii 100 millions ma tabaxal la kër nga jël 100 millions yi tey jox ko commencé compter ci 2 mois yi mënu la ci tabaxal kër moom. loolu dafa mënu sax nekk nga bëgg a gëmloo Sénégalais dañuy ñëw woon ay 2 mois ñu defar Sénégal wala nangam ci réew moo xam ne bi nga ñëwee fekk nga fi dette boo xam ne c'est plus de 23 000 milliards. koo xamante ni moom bi muy ñëw au pouvoir 2012 fekk boro 2400 wala 2500 milliards dafa fekk. kooku yow mën nga fi fekk boro 23 000 milliards di dem nga ñëwoon ne kooku dafa war moo la waxoon ne day defar réew mi ci 2 mois wala nangam mais Sénégalais yi comme mu ne ko Kébé waxee sànq Sénégalais yi xam nañ yeewu nañ. parfois léegi man nit day toog di wax moom mi wax moo xamul ne moom mi ngi fen wala boog moom xamul nañ ñi koy seetaan xam nañ ne moom mi ngi fen mais moom day continuer di fen di bëgg forcer nit ñi loolu te xamul nañ moom ci boppam rek moo xamul ne nit ñi xam nañ ne day fen te Yérim dafa bokk ci nit yooyu maanaam koo xamante ni xale yu ndaw yi sax xam nañ ne
day manipuler dama xamut livre am bi mu doon xam fu mu toll naa boo demee da ko jaay jarut ndax moo tax mu ñëw bëgg ñoo sonalaat mais Yérim moom. il est toujours comme ça toujours ci manipulation lay nekk rek. tout à l'heure yaa ngi koy wax ñeel li fi jot a xew li ñu ci fekk Sénégalais yu bëri jàppoon ne reddition des comptes dina am mais bu ñu dégloo premier ministre mu ne amatuma ci yaakaar ndax yow moo ci yaakaar. man loolu moom dafa ma ci fekk si waaye man bu yàgg laa ci pare woon moom maanaam reddition des comptes boo gisee élan bi ñu jëlee da nga xam ne bon comme ni ko premier ministre waxee c'est malheureux de le dire c'est difficile tey jii waruñu woon toll foofu mais pour dara tukkee ci parce que man bi ci dossier Mansour Faye laa ko njëkkoon bi wax ci jamono bu laa ko bindoon parce que Mansour Faye dafa am dossier yoo xamante ne ni mooy bi jëmoon ci biñ ko épinglé woon ci wàllu ndox. maanaam nga xam ne dossier béton la gars yi bàyyi ko fi ñëw di viser ay dossier surfacturation ci ay ceeb wala nangam xam nga yow prix wu 2013 nga bëgg ci épinglé nit ci 2020 Covid xam nga loolu man bi ma liiree kiim bi laa ne woon gars yi parce que gars yi yooyu la ñu def dañuy xam ne yow am nga benn dossier bu diis léegi li ñuy def mooy njëkk a monter dossier bu oyof bi bu ko defee xam ne kenn mun la cee topp ci dara boo demee tamit yàgg-yàgg dañ lay bàyyi léegi suñ la bàyyee nag sénégalais miinul nga jàpp nit bàyyee ko jàppaat ko dañ naan da nga asarné wu ci kawam fekk ne gars yi ñoo ko tey dossier bi béton la dañ ko fi bàyyi jël dossier bu oyof teg jàpp la mandat dépôt dem ba ci yàgg ñu bàyyi fekk am nga beneen dossier bu doon xaar léegi dossier boobu kenn dutu ci mën a dugg parce que léegi boo ko laalee rek dineen voilà gis ngeen acharnement nangam mooy comme le cas de Moustapha Diop keneen ak keneen nangam bon noonu la gars yi di def bon comme ministre de la justice changé nañ ko am nañ beneen ministre de la justice toujours est-il mën nañ dese tuuti espoir peut-être mais xam nga le ministre de la justice mi ngi ay pouvoir mu lay limité parce que nekkul koo xamante ni moom mooy atte même procureur parce que procureur li man mooy poursuivre nit ki xool dossier transmettre mais xam nga magistrat yi mooy corps boo xamante ne nii dañuy def lu leen neex te kenn du leen tudd ñoom rek loo fi gis ñu nekk les intouchables parce que ñoom moom solidarité nag boobu am na seen biir da ngay gis ci loo xamante ni nii parfois nit def ko parce que ci dossier bi nga doon wax sànq ci affaire homosexualité yi gis naa ko ci. nga gis ñii ñu mandat dépôt leen ñii ñu def ay contrôle judiciaire bon duñ la jox benn lay kon man de xanaa nit ñi am ci yaakaar rek mais man de ak nii affaire yi doxee nii moom reddition des comptes yaakaar naa mu mel ne comme CREI de. yaakaar naa fi CREI mujj lay mujj rek. fa leen lépp di doxee tàbbi géej. parce que nag xam nga nit ki bu fekkente ne da nga commencé politique jàpp